man la Moussa Ninga Teko Vass di def commentaire mystique ci combat Modlo ak Balla Gaye kon donc buna ki gaay yeb setal mo degluma ci analyse pertinente nga xamne sur le plan mystique mom lay révélé té gis ko ci lamb ji waaw jërëjëf mbossé parce que li ngui may laaj to amna importance trop importance capitale lool la am parce que duggu ci sur le plan mystique ci lamb dafa am ay tektal yo koy démé donc soit yo ko fossé rek mën na la indil défaite bo xamné do xam fan la joyé donc ñom ñaar dañuy duggu ci biir ci lamb ji je crois que ni ñep gis nañ né dañuy indi échec ku nek dafa jaar sa côté wacce échelle bo nga xamné yow yaa ko andi ci lamb ni échelle bi nak mom ma ko jëkke indi ci lamb pour sama mbeur jaar fi parce que dama amone tektal sur le plan mystique que tay ji waru ñoo jaar ci buntu dañuy wara jaar ci fi nga xamné moy ci kaw pour mëna wacc suufu estaan bi fi ñuy bëré donc loolu tam xam naa ne loolu tax ñoom ñu jël seen mesure de précaution parce que pour bañ ku leen miiné wala pour bañ ku yàq seen gàllaaj moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu indi échelle wàcc ci biir estaan bi. Waaw dañuy bañ la miiné parce que ci biir loolu làmb dafa am loo xam ne daf lay gaaw a yàq mun nga préparé juróom-benni weer lu ndaw ñëw yàqal la maanaam dina am ay sunguf yoo xam ne doo ko mën a gis ba di ko gis ñu sotti ko fa nga romb ko wala nga jéggi ko loolu toujours da lay indil daanu moo tax en général ñoom ñuy préféré am échelle di yéeg ci kaw di mën a wàcc pour nga xam ne kenn du leen miine. Ci biir lamb ji tam gis nañ fa waajal yu métti sax ci biir cercle bi waajal yu métti na trop noo ko gisee. Waaw man tant gëj naa gis lu mel noonu ci biir lamb. Parce que lamb ji sur le plan mystique dafa dem au grand sommet ci ñoom ñaari mbër yi parce que gëm nañ mystique bi gëm boo xam ne moo tax lu bare nga gis ko fa keroog te xam nga ne suñ ne Modlo ne Balla Gaye dama lay wax de ku nekk sa waajur wala sa waa kër say andi jàmm ñëpp dañuy ñëw participer parce que mun naa la wax ne lamb ji nit mun na cee am presque sans serigne parce que soo gisee matériel yi ñuy indi rek da ngay xam ne du benn nit moo koy defar du fukki nit moo koy defar du ñaar fukki nit moo koy defar donc ku nekk sa artiller yi dafa ñëw indi li nga xam ne moom la yaakaar pour su ko defee ñu nga mën a am ndam donc loolu tax affaire yi barit lool ci biir enceinte bi gëj naa gis lu mel ni ci bëri Moustapha Gueye ak Aline Diouf ak Moustapha Gueye ak Aline Ibu Ndafa ak Moustapha Gueye ak Tyson parce que noonu la meloon lamb ji moo laajoon loolu donc ci biir loolu au plan ci entraînement ñoom def nañ ko mais leneen nag ci biir lamb ji en général mystique la ñuy gën a gëm que lépp lu ñu mën a am daal moo tax bu affaire bi ñàngoon nekk loolu daal. Combat bu keroog bi daal ñàngoon na ni ko waxee mystique bu bëri woon na jot nañ ci ay bagages yu bëri li ci mel ni jaxatu nan lay njëriñ ci. Waaw dafay am loo xam ne xam nga mbër ak moroma dañuy tamaate mbër ak moroma dañuy tamaate te jaxatu dañ koy indi ci xew-xew pour seytaane maanaam la ma yàlla baal ci jéggal ma affaire maanaam dëmm kon donc ñoom suñuy tamaate ku nekk day xalaat ne sa morom kat lii la wala lële la kon donc moo tax jaxatu di ñëw ci biir làmb pour mën leen a aar waaw. Gis nañ fa tamit léegi glace loolu tam luy njëriñu. Waaw yaa njëriñu glace nag ci làmb loolu pour nga am combat bu sedd guy boo xam ne yàlla daf lay may ndam parce que glace soo ko xoolee ndox la buñ def ci congélateur mu nekk comme xeer kon soo koy sarxe dafay mel ni rek
ndox ngay saraxé waye glace nak dafa bax ci bir beuri parce que dina la meuna may beuri bi lu tang mu nan do ci bari li ngay gañu wala do ci gañu té day sedd ci yow dal waaw gis nañu fa tamat mbal wa mbal mi nak limuy jëriñ dafa am facteur bu bari bo xamné ci mbal la mbal soko gisé suñu la génné ko sarax da fay nek lo xamné xam nga né nit mënul dem di mbali jeun té du am ben jeun bu rëcc il faut que ben jeun rëcc wala ñaar wala ñett wala fuk wala ñaar fuk lool da fay permettre yow waji lim la def pour nga rëcc ci pour dula mëna laal pour dula mëna bu la def dara kon donc ci lool lañ koy lool lool lañ koy doyé bo lek da fay am safra bu mi andal bo xamné soko muru ba paré mom ngay soté ko pour yalla musal la parce que so xolé mbal fiñ koy sanni dañ koy def ci ndox la donc lolu ndox mom nak ci bir lolu so ci amé safa moy représenter ndox mi donc mo lay permettre yow pour suñ la défé dara jour bobu dang ci échapper kenn dula mëna tak parce que ko ci gis ak mbal so xol mbalé nit mëna am du mëna genn su rëccé nak kon donc day soyé bopam kon lolu moy rôle mbal ci bir lamb la canal bi nak mom luy téy nit la carnaval foko mësé gis rek luy téy nit la nek na galaj go xamné nak sama xam xam bu gatt dama lay wax né la ndax carnaval amatina parce que carnaval pour mu fonctionner lolu ancien temps la won parce que ñuko doon def en général dañu amone ay bi alcorane ñoy amna lu bari lo xamné daf ko dindi yu bari ci carnaval parce que carnatam ci bi lolou de mën nañ la tejj su baxé mën nañ la tejj suñu fiñ lay tejj do fu mëna gëna parce que do xam sax li ngay bëri ñaarël ba ci bir lolou ñom ñi ngi koy employer ki man lima daan gis ci jamono amna ño xamné suñ ko daan employer dafa am luñ daan tari ci tiabi bi xam nga mom lañ daan tari ba paré tejj ko parce que amna saar yo xamné dañ ko daan téré ci ki bi ki tiabi ji ba nga xamné so ofé ba paré dang koy tej dang koy boy ak aya bi tej ko su défé amna ño xamné dañ ko doon suli bamél amna ño xamné dañ koy gas sul ko ci sat bi amna ño xamné dañ ci tek xéer amna ño xamné dañ ci tok motax carnaval su baxé mom rek mëna la dimbalé ci bëri waaw su fonctionné mom rek mëna la dimbalé ci bëri arme bu wër la ci lo xamné dal ci en matière de lamba waaw kérok lamba gis nañu tamat ay sengor ci joxoñ fi ni ci gauche droite ay sengor waaw ci joxoñ nord west sud est yoyu non tam ko fan la waaw sengor nak mom lamba daf ko baxo parce que dafa am ay façon sengor yo xamné yu bokul la amna façon sengor boy toussé do bouki nga def ko ci quatre coins yep tous and ak mom comme nima gis balla gay def parce que bi yone sax la musa gis balla gay yore sengor tous ba ci geweli c'est la première fois ma gis ko kon donc soko gisse rek ti nga xamne kay tay ji ki indi na galaj ñaarel bi gis na ko tam mu indi wat benen bo xamne daf ko sanni l'est sanni ko sud sanni ko nord sanni ko S kon donc ci bir lol ba pare suku takko koku limuy jeriñ moy pour yok la renforcer pour yok la dole parce que dañuy wax ne xam nga day juroom ñaari goor so len dajale lo xamne 20 ans lañu wala 25 ans sen dole pour nga yëkëte lay jafé donc ci bir lolou lay permettre pour kenn dula mëna songu à temps wala kenn dula mëna buddi wala kenn dula mëna daana parce que juroom ñaari xalilu goor mom ngay représenter ki fi nga taxaw yenn say sax amna ci yo xamne tay di giew bi ñi ci nek yeb nga jël sen doole à travers senor bobu ñom ngay lool ngay bëré walé motax senor dafa am importance trop ci bëré te gis nañ ñom indi nañ ko waye bal bu wala gay mo gëna fess ci nim ko défé ci man nima ko xamé ana bal gay kon motax nga dañ ci la ngi gëna waaw lool yeb xam nga ñaan yalla mom tam nak nonu la lolu yeen say mu nangu yeen say du nangu mais xamona ne dal mu na am dal yalla dembele nako kérok ci événement bi
parce que lolu mo gis nonu lolu moy def malakanu mbeur ñom ñaan ñam indi nañ ko nak mais xagn na yalla dal bal la may ndam ni dal pour mu dal mais ñom ñaan ñam indi nañ ko.